nag jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag yéen ci seen tutoriel yi ñu jagleel Android ak naka lañ koy utiliser question bi dañ ma koy laaj lu bëree bëri ma bëggoon ci répondre pour une bonne fois pour toutes. Voilà, donc mooy naka ngay jëlee sa message WhatsApp yi, c'est-à-dire da nga changer portable wala da nga bëgg a déplacer wu ci benn WhatsApp boo xamante ne WhatsApp plus la wala déplacement ci WhatsApp daal. te doo perdre benn ci say données loolu naka lañ koy defee. Donc boo xoolee vidéo bii nii étape par étape incha allah dinaan ko expliquer ba mu jeex. Donc utilisateur bii nii dafa soxla woon dafa yoroon WhatsApp plus, donc mu bëgg léegi utiliser WhatsApp officiel bi nga xam ne WhatsApp moo ko créé mu nekk ci Play Store, waaye dafa bëgg suy jugee ci WhatsApp plus bi du ñàkk benn donnée ci données mi. Donc nan lay def? Premièrement dafay dugg ci biir WhatsApp bi. Donc bu duggee ci WhatsApp bi interface yi la koy jox. donc WhatsApp plus da ngay ñëw ci 3 points yi fii nga ñëw paramètres. donc boo duggee paramètres di nga gis discussion, donc nga dugg discussion. boo duggee discussion di nga gis sauvegarde discussion, donc nga bës sauvegarde discussion. Voilà, automatiquement nga bës sauvegarder. donc lii nii moom mooy sauvegarder local, donc day sauvegarder fichier yi localement. naa leen bon lépp bëgguma dara rëcc leen, moo tax damay bàyyi affaire bi lépp di demal boppam. donc sauvegarde bi bu paree dafay dem ci fichier yi, donc li nga xam ne moom la sauvegarde dafay dem ci mes fichiers. donc ñu xaar sauvegarde bi pare ñu xool quelques secondes rek pour sauvegarde bi du yàgg. Voilà, comme ni ngeen koy gisee nii sauvegarde baa ngi dem ba tey toujours. voilà, sauvegarde pare na. léegi mën naa génn xool ba xam sauvegarde woon na ñu xool. donc nga dugg ci mes fichiers, donc man bii laa utiliser pour explorateur. yow mën nga utiliser mes fichiers bi nga xam ne moom moo disponible ci sa portable. lii rek pour vérifier ndax sauvegarde bi mat na wala matul. voilà, donc ñu dugg ci biir fichier yi ñu seet fichier WhatsApp. donc fichier WhatsApp baa ngi nii, fichier GB WhatsApp. boo xoolee fichier bi nga xam ne kii bi muy utiliser GB WhatsApp la tudd. donc ci GB WhatsApp la ñuy xool. donc pour mu leeral leen loolu. voilà, gis nga fichier WhatsApp bi amul dara. donc fichier GB WhatsApp bii nii moom moo yor données. donc ñu xool propriété yi. voilà, gis ngeen fichier GB WhatsApp bi mu ngi jël 3,92 giga ci mémoire bi. donc moom mooy fichier WhatsApp bi comme ni ngeen ko gisee nii. léegi ñu xool ndax sauvegarde bi jàll na. donc ñu xool, donc comme ni ngeen ko gisee nii sauvegarde 25e mois. voilà, dernière sauvegarde bi moo nekk nii. voilà, donc sauvegarde bi jàll na. léegi li nga xam ne moom la ñuy defaat ci gaawaay moom mooy dañuy télécharger WhatsApp bi nga xam ne moom lañ bëgg télécharger. bu fekkente ne da ngay changer portable nag fichier boobu noonu ma génnee fichier WhatsApp boobu ngay jël ci sa portable. donc tout d'abord damay supprimer WhatsApp bii nii, soxlaatuma ko. voilà, donc dama koy supprimer. automatiquement dugg Play Store dem télécharger ji WhatsApp bi nga xam ne moom laa soxla. voilà, WhatsApp bii laa soxla, WhatsApp officiel. donc ma télécharger ko. voilà
en attendant WhatsApp bi di télécharger waale ma profiter expliquer waale fi benn affaire bu ndaw mooy bii même portable laay utiliser pour transférer données bu fekkonte ne da nga bëgg comme par exemple da nga am portable bu bees jugee si portable bu bees boobu ñëw jugee si portable bu màgget bi ñëw si portable bu bees bi te doo perte yenn données donc fichier WhatsApp boobu noonu nga xam ne def nañ si sauvegarde fichier boobu noonu ngay jël donc boo ko jëlee nga partager ko li nga ak sa téléphone bu bees bi donc boo ko partager ak sa téléphone bu bees bi nga continuer vidéo bi xool li nga xam ne moom la ñuy ñëw def nii loolu ngay ñëw def ak ñun donc ñu xaar WhatsApp bi téléchargé wu 33%. bëgguma dara rëcc leen moo tax ma bàyyi vidéo bi di continuer di dem rek voilà 100%. presque fini. mu ngi koy installer installation bi la toll quoi. voilà donc installé na ko ba pare donc comme ni ngeen ko gisee ni WhatsApp officiel bi installé woon na from Facebook donc mu ngi donc WhatsApp officiel baa nekk nii moom laa bëgg installer sama kii comme ni ngeen ko gisee accepter et coordonner léegi balaa maa dem di def benn installation li may njëkk a def mooy damay dugg si sama mes fichiers yi ba pare donc may dugg sama mes fichiers yi parce que WhatsApp bi WhatsApp officiel la donc WhatsApp officiel la tudd léegi bii xaaral ma supprimer ko balaa muy indi benn problème léegi GB WhatsApp bii nii dama koy renommer def ko au lieu de GB WhatsApp kese lay tudd comme ça WhatsApp mën a ñëw fii ci fichier bi retrouver li nga xam ne moom mooy sauvegarde bi voilà donc fichier GB WhatsApp bi au lieu de GB WhatsApp mais WhatsApp lay tudd donc WhatsApp bu ñëwee fichier boobu lay seet pour ndax am na sauvegarde wala amul sauvegarde automatiquement léegi ñu dem activer li nga xam ne moom mooy WhatsApp bi donc accepter. voilà ñu dugal numéro bi voilà ñu def suivant ñu xaar code bi ñëw voilà lii code bi ñu def ko parce que code de vérification la tamit voilà donc code de vérification bi ñëw na léegi comme ni ngeen ko gisee ni WhatsApp mu ngi rechercher li nga xam ne moom mooy sauvegarde bi fichier sauvegarde bi lay rechercher nii ndax disponible na comme ni ngeen ko gisee nii vérifier na fichier sauvegarde bi te gis na ko xool leen il y a 5 minutes comme ni ngeen ko gisee il y a 5 minutes taille fichier bi 3,3 giga comme ni ngeen ko gisee donc damay ñëw rek def restaurer automatiquement sama message yi nekkoon fële yëpp day ñëwaat nekk fii sans ma perdre benn donnée kon gis ngeen yoon bi yoon bu simple la boo xamante ne moom moo gën a mucc ayib si sauvegarde li nga xam ne ay données am na nag Google Drive mais boobu day laaj internet trop mais bii nii fi yoonu local la quoi yoonu local la pour confirmer leen loolu xaar leen interface bi ñëwaat ngeen gis ne message yëpp ñëw na après ñu soog a yëkkatee li nga xam ne mooy vidéo bi. donc comme ni ngeen ko gisee restauration des messages même bu yàggee sax patientel xaar ko ça dépasse sa li ngay utiliser WhatsApp sa utilisation. lii nekkul di utiliser connexion quoi parce que fichier yi local la. voilà donc comme ni ngeen ko gisee nii récupéré na li nga xam ne moom mooy message yëpp comme ni ngeen ko gisee nii 132 601 message donc affaire bi sauvegarde bi nga xam ne moom lañ defoon léegi lu yàggul il y a 5 minutes lii la sauvegarde woon si ay message récupéré waat na ko si gaawaay
donc suivant, voilà, pour confirmer leen rek. ñu dugg ci WhatsApp bi direct. voilà comme ni ngeen koy gisee nii lépp loo xamante ne moo nekkoon ci WhatsApp bi rek ñëwaat na automatiquement. yéen a ngi koy gis ne suuf lii beneen code la may laaj, code PIN la may laaj rek, amul leen benn njëriñ, mais yoon bi boo leen ko toppee incha allah di ngeen gis lépp loo xamante ne dencoon ngeen ko ci seen WhatsApp, defoon ngeen ko comme sauvegarde. bu fekkee vidéo bi arrangé na la wala neex na la, abonné ci chaîne bi, partagé ko, aimé vidéo bi, bàyyi ñu commentaire boo xamante ne daf ñuy encouragé incha allah. ba beneen yoon ci yeneen tutoriel incha allah.